auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar ñu dikk di àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi nga xam ne ñu ngi koy joxe bés bu nekk tey di guddik fukkeel ak ñaar waaye ñu leen di jottaliwaat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ñuy wax ci benn xadiis ne julli dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam te mucc nañ ci loxoom al muslimu man salima al muslimuuna bi lisaanihi wa yadihi nga xam ne loxoom du ci lor kenn waaye làmmiñam tamit du ci jëw kenn du ci waxal kenn lu amul kon jullit daa war a sàmm làmmiñam sàmm loxoom ba nga xam du ci lor moroomu jullitam kon mbokk yi tey di guddi fukkeel ak ñaar ñu wax ne képp ku ci julli fukki rakaa bu nekk gannaaw fatiha qul huwa allahu ahad juróom benn yoon dees na ko ca wutal ci àjjana juróom ñetti junney soxna te dees na ko boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dañuy dëkk ak moom ca biir àjjana te dana mel ni ku jàng tawraat ak injil ak zabuur ak furqaan te mooy alquraanul karim te it dees na ko jéggal bakkaaram yépp lu bari bari doonte toll nay duusi géej gi te dees na ko ca bindal tiyaabay jaamu yàlla juróom ñaar fukki at mel na ni it ko goreel junney jaam te bu bés penc ba dees na ko ràmm loolu ko soob ci ñi nga xam ne dañoo naroon a tàbbi safara te dina tàbbi aljanna te deesu ko xisaab mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu